nañu jëf ji yéen koy fàttaleku jëf ji ñu ko jëfoon yéen koy fàttaleku mooy HLM gis ngeen foog naa ni yéen koy fàttaleku semaine bale la amoon bëccëgu Ndar kàmm benn waay jóge ci benn banque récupérer xaalis ci banque bi booy yi léegi ñoom noonu la ñuy def moo tax yéen ñii di dem ci banque yi dee leen bàyyi xel kuy dem banque léegi bu amul oto bu wutee taxi na wax taximan bi xaar ma 10-15 minutes après ma njëgaat taxi mais boo duggee ci banque bi génn di xaar taxi mën nañ la këf mën nañ la agressé parce que gars yi xam nañ ne léegi bërëbu banque yi joxukaay xaalis la te comme dëkk bi dafa dëgër moo tax léegi ñoom dañuy préférer di taxawaalu buntu banque yi mel ni kuy jënd café di jënd café boo nekkee jigéen sa jëkkër nekk moodu yónnee la xaalis 1 million wala 2 millions dugg banque récupéré nga téye sa kalpe nii di jaay disket lu ñu këf ko taal seen scooter daw dëkk bi sécurité comme bëreetul yéen mën a sécurité seen bopp boo duggee banque buñ la fa joxee enveloppe xaalis jël ko nëbbu ko sa bii nga takk ko ba mu dëgg kan nga génn bul yore dara nga doo dugg sa oto wala dugg sa taxi mais ñu dugg si biir banque nga génn téye sa enveloppe wala téye sa sac gars yi dañ lay topp xam ne yow lii nga yor mën nañ la si jàmm mën nañ la si rey donc ñii keroog ñoo doon agressé gars yooyu gisoon ngeen vidéo yi mooy waa ji nekkoon ci moto bi ñu dóor ko pompe à gaz daal di koy agressé ba taximan bay fekkee loolu au lieu mu dimbali ñooñu moom it mu sëgg mu for ci xaalis bi 900 et quelques mille moom it jàppoon nañ ko moom la njëkk jàpp mais ba ñu ubbee enquête bi jàppoon nañu ñaar si ñoom si groupe boobu ñaar ñi ñu ngi leen jàppee fële ca Almadi si benn boîte de nuit pour vous dire encore une fois ñii amuñu njëriñ ci société bi bu ñu agressé wala ñu sàcc rek ci ay boîte de nuit la ñuy dem naan sàngara toox wuti seen caga et puis mu ngi noonu bu doon sax da ngay sàcc dem jënd ko investir sa kër sax à la rigueur moo tax ñu ne la sàcc wala bandi lu amul njëriñ parce que boo ko sàccee rek sàngara nga koy def idée ak jigéen ñaar ñi njëkk nañ leen jàpp foofu ca Almadi depuis keroog mais yàlla dogal na tamit jàppaat nañu encore yeneen ñaar démb la ñu jàpp yeneen ñaar ñi fële ca cité Mixa ca booru Kër Dammel nga mel ni ku jëm booru Ouest Foire ainsi de suite cité Mixa mu ngi foofu ancien stade Léopold Sédar Senghor bu ma juumul jàpp nañu ñaar ak ñaar keroog muy ñeent ak taximan bi muy juróomi nit taximan bi nag bokkul si gang bi mais taximan bi fekkee moo ko si boole mais moom assisté wul ñi nga xamante dañ leen doon agressé mais xaalis bi waddu daf ko jël dugal ko ci biir taxem lu ñuy naan ndogal du wees mën naa ne sax du ndogal sàcc la parce que yow munoo yor sa taxi di liggéey am nga sa métier nga gis ay moto agressé nit yow dàq ji woo moto yooyu pour dimbali ñi ñu agressé déeta waaye gis nga xaalis bu wadd nga waroon taxaw ne hey am na xaalis bu ma for mu ngi nii nga def lu yàlla bëgg nga jël xaalis boobu nga daal di ko bëggoon dugal sa biir taxi daal di départ heureusement y avait les caméras jàpp nañ ko dinañ ko tëj kaso dina perte liggéeyam njaboot tamit bu doon moo leen doon jox dépense dina dugg si guuta moo tax nit ki da ngay doylu doomu aadama da ngay doylu nga toog di dawal taxi chaque jour nga am 3000 francs wala 4000 nga ñëw jox sa njaboot ñu dépense ba ëllëg yàlla ubbil la moo ëpp solo tey lii mu def parce que nii danañ ko si tëj parce que dimbaliwul benn nit bu nekk en danger parce que gis nañ borom moto bi dafa daanu tëdd moom mu ñëw ubbi taxem ndànk for xaalis bi ñëpp di ko gis ay moromu taximan nam dinañ xam kii kan la njabootam dinañ xam kii kan la loolu gàcce la sa waa kër xam ne yow lii moo tax ñu tëj la sàcc c'est honte nit mën nañ la tëj mais nañ la tëj ci fulla ak ci fayda mais xoolal lu ñàkk fayda bi nuñ ko tëjee nga gis ay doomu aadama ñu agressé leen nga waroon mën a ñëw assister ñooñu xeex ak ñoom defoo ko nga waroon leen mën a dàq ak sa taxi mbëkk leen defoo ko nga ñëw jël xaalisu moo tax fale ñu jàpp ko parce que waa ji xaalisam tamit dafa lew waa ji ñu doon agressé bañ jël xaalisam dafa lew parce que taximan ba lañ jàpp ñu def quelque temps ñu jàpp ñaari nit ñu defaat quelque temps ñu jàppaat ñaari nit muy ñeent
beneen bi it gis ngeen fële ca Kër Njaayloo ñii dajji woon tamit Kanting Wave ba jël fa alal ñoom tamit jàpp nañ leen. Pour vous dire encore une fois dëkk bi c'est vrai amul sécurité mais police ak gendarmerie moom yu mel ni bu amee rek da ngay gis dañuy ubbi enquête dinañu jàpp ëllëg ñi nga xam ne def nañu ñaawteef bi. donc encore une fois na nit ñi di gën a sóoraale boo demee banque wala sax ngay dox si mbedd sa portable muy iPhone wala Samsung bul xeeb dara bu ko di téye di wuy téléphone ak di ko leneen ak leneen mën nañ la jam mën nañ la rey si ay iPhone ak yu kenn xamul. donc ki nee na yow jàngewoo école CFA